quoi mënta ñàkk mais en fait mënuñoo changer beneen. bala ngaa taxaw bala ngaa taxaw leer la xam nga jënd li tax mu di yànq maanaam gisal kii nii nga yóbbu daal mu yëgg maanaam nangu di jàng ba buñ ko dóoree taxaw loo mu jàng tari génn demal yoon ginnaaw toog nangami fan mën nga toog fukki fan ak juróom-ñett ba amul weer doo gis bu ñëwee fa mu jëm fu mu toog. mais en fait amuñu benn méthode bu ñu mën a jaar pour dul jéng ndax jéng boo xoolee daa xaw a ndróog dafa xaw a vulgaire quoi dafa xaw a ndróog affaire de jaam parce que colléance xam nga ñi nga xam ne dañ daan tënk di leen jaay avec mooy loolu léegi bu ñu jéggee nit. day xaw a ba tey loolu bokkuñ de bokkuñ xam nga kii dañ koy tënk di jaay ak kii nga xam dañ koy tënk ngir mu am lu baax bokkuñ de liñ ko jéngee dañ ko jéng ngir mu xam yàlla xam adduna xam alaxira am ko ci tamit teg ci xam bokkuñ xam nga kii buñ ko jaay par nañ ci moom waaye kii li bu ci baree su noppee dana rëccu lan doon def dañ koy jéng xam nga dina ko rëcc benn dina sant tamit ki ko doon jéng ñaareel ba sëriñ daara bi taxul ñu jéng ak jëmmi ay waajuram ñu ko bàyyiwoon si daara ji muy muñ ñoom ñaar ñëpp dañ leen boole foofu. kon daal jéng daal ku nekkul ci daara waroo mënoo xam lan mooy jéng te it fii pour ko deful ba nga wees mënoo xam njariñu dee jéng te it fii li ma déggee sa wax mooy comme ça daara ji duñ tëb rek jéng nit ki li tax ñu lay jéng yaa koy def. xam nga nit ki moom yow doole danga fekk xam ngi muy toog di jàng daw wala nga fekk kii taxaw toog di jàng di daw nga na koy yëng xam nga loolu koy ësul léegi nag bala nga mën a jéng dangaa jékki-jékki benn def si jukki daw baa nga am loo def loo xam ne jéng dong boole ci wala jëlee daa am loo xam ne yar moo koy dindi am loo xam ne jéng koy dindi am loo xam ne wax ko dindi jéng daal boo ko gisee mooy xaj nit ci ay liberté am yoo xam ne moom du ko mën a am te it dina ñee moroomam bu am ko mu ni léegi boo nekkam ci jénguñu ko kon naa jéem a def li muy def comme daal foog gi muy toog ba am li muy am maanaam boo xooloon daal jàng tubaay nga xam ne yow mi jéng li ci bari doo ko am maanaam doo mën a yoraay doo mën a doxee say soxla am liberté xaalis tamit la laanga di ko nit ñi am doo ko am liberté tamit doo ko am te xam nga ne yow suñu la bàyyiwoon tey jii boo defee noonu woo góor rek nga am ku la sant du la ŋañ léegi nag yow boo amee xel am jom la de di nga jëm